bismillah te ma jóg sant lillaay sangub jigéen ñi ci dul ya Jaaratullah te ma jóg sant lillaay jigéen ñi ci dul ya Jaaratullah te Yàlla ne leen salaamul aleykum so Jaaratuna ya doonu Maryam yow Jaaratullah tema Mam Jaara Mam Jaara ne leen salaamul aleykum so Jaaratuna ya doonu Maryam yow Mam Jaaratullah tema Mam Jaara Mam Jaara ma leen di yokk siyaare yow ngërëm lu ci yow xol yaa ngi ruuyaan sum tur yaa ngi nilaawaan tema Mam Jaara ma leen di yokk siyaare yow ngërëm lu ci yow xol yaa ngi ruuyaan sum tur yaa ngi nilaawaan ana soppey Soxna Jaara borom Poroxaan Mam Jaara Mam Jaara Buso ku woyul joxu nun way Mam Jaaratullah Seex Muntaxa Baay Faalu Mam Jaara la ku woyul joxu nun way Mam Jaaratullah Seex Musaa Nawel Baay Faalu Mam Jaara la ku woyul joxu nun way Mam Jaaratullah Soxna Bali Muntaxa Baay Faalu Mam Jaara la ku woyul joxu nun way Mam Jaaratullah Mam Jaara Iisa ibnu Maryam ruuhullah Jibril ñëw fa ko nu Jaaratullah tema Mam Jaara Iisa ibnu Maryam ruuhullah Jibril ñëw fa ko nu Jaaratullah Mam Jaara Buso borom Mam Jaara nan leen siyaare ji Tuuba dem siyaare ji Naaya dem siyaare ji sunu Mam Jaaratullah ay waay Mam Jaara doyloo nu doy na abadan doyloo nu doy na abadan doyloo nu doy na soppey Seex Muntaxa doyloo nu doy na abadan te mooy doonoy xayru xaas laa ilaaha tema Yàlla doyloo nu doy na Seex Bamba te moo nu doy te mooy doonoy xayru xaas laa ilaaha tema Mam Jaara
Buso ku wayul joxu nunu way Maam Jaaratullah ku wayul joxu nunu way Maam Jaara Fallu Maam Jaara ku wayul joxu nunu way Maam Jaaratullah ku wayul joxu nunu way Maam Jaaratullah mooy borom Poroxaan yow jërë ngeen jëf